li nga xam ne moo di teqale diggante ak bi yàlla am ci nit ak ak bi am ci diggante nit ak waajuram moo ne ni ñaari ak yooyu suñ tasee nañ jiital ak yàlla subhanahu wa taala loolu yàlla subhanahu wa taala moo nekk ne wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnan maa ngi dénk doomu aadama lu mu mun ci lu rafet na ko def ci ñaari waajuram papa ak yaay lu mu def ci lu rafet ci digganteem ak ñaari waajuram yàlla subhanahu wa taala ne ci wàllu rafet doyut mu ne waaye nag wa in jaahadaaka li tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa yàlla nag ni xale bi su la sa waajur bu ngeen digal loo xam ne daf lay yóbbu ci nga may boole keneen bañal ilayya marji'ukum jamii'an ndax yi ak sa waajur yëpp di ngeen ñëw ci man fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun kenn ku nekk mu wax ko li mu defoon te su fekkee yow bokkaale ak man naan la bokkaale nga xam ci naan la mbugal te sa papa yoon nga ci nekk muy waxtu leer yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala di nga ko doomu aadama ñu ne ko lii nga seq ak sa waajur waaye lii nga seq ak man waaye man su ma fekkee man maa teew sa waajur bu la booleeg man boo ko def naka si mun noonu a bañal ndax sa responsabilité la yow doomu kon suñu fubbee tey foofu la jëm kon aaya bi yàlla subhanahu wa taala wax mi ñuy wan ne xale bi nga xam ni waajuram a ngi fi waajuram mu ko jëlee moom la war a déglu waaye moom ci boppam dafa am responsabilité pour tànnal boppam xalaatal boppam ci li ko waajuram xëcc ci jëmin su fekkee waajuram mi ngi koy jéem a découragé ci wàllu jàmm yàlla nee na nga foofu doom bi sañ naa bañ su ko defee jamono ji nag dañu gis ni waajur yu bari dañoo démissionné ci yar seen doom yar bi nga xam ne moom la islam laaj dañ ci démissionné daal di leen encouragé rek ci yar gi nga xam ni moom la àddina laaj muy alal xale bi romb la lu mu sol baax na seen nekk ndax islam kontaan na sol bi ndax kontaan na ci seen nekk xale bi romb la mi ngi wat boo xam ne nga bàyyi mu def te wat boobu alxuraan bañ na ko waaye seen nekk mu romb la léttu jigéen maam nga xam ne bii léttu ni jigéen la nga xam ne islam bañ na ko ndax mi ngi nuróog jigéen takk jaaru ci noppam nga gëm mu bàyyi ko mu jàll mu ñëw di wax waxin yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala def ni sooy waxante na nga am yar te na nga gën a rafete na nga ko waxee wa quulu linnaasi husnan moom mu ñëw di wax yu ñàkk teggin ànd ci ak saaga nga sëgg yow waajur bi yooyu mooy yoo xam ne xew na ci jamono ji waajur yi nangootuñ corrigé ngir diine ji ndax doom ji def na loo xam ne sax àndoon ak diine waaye mu gëm ko tam dañ ko ciy corrigé te lépp lu aju ci leneen daf ko ciy corrigé loo xam ne jëm ci baaraam ci wàllu moo am alal dafay encouragé ko nañ ko ci alal kon laaj bi nga xamee nii moom la ñuy laaj lu tax waajur bi di tànqamlu lii nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wax ne bu ko tànqamlu nañ ko ci corrigé tànqamlu yu bëri dafay dellu ci échec boo xam ne waajur bi daf ko échec ci éducation de base bi nga xamee ni moom lañ doon xaar ci moom ba mu def ko ci doomam moo échec lu tax ndax xale bi dafa juddu
war ko jàngal ay xeetu métier war ko jàngal xam-xamu diine war ko jàngal xam-xamu àddina waaye jett ko rek ci xam-xamu nasaraan lépp loo xam ni njàngum nasaraan laaj na ko mu def ci warkaram du kay du bic du liiw du crayon du sur du lépp mu jox ci warkaram ba jeex tàkk ngir lan jàpp ne xale bi dafa war a réussir ëllëg yor ci poste yu mag yi yor ko moom su màggatee wala su retraité waaye noonu la nekk nay ci beneen phase bañ ubbee wàllu diine mu ne ca lool lépp nangu na ko financé ci wàllu njàngum nasaraan waaye daray dërëmam nangu ko financé ci wàllu njàngum diine non seulement dafa encouragé bële découragé bi waaye amu ca dafa tey dund xale ndax at mu jot mu jël juróom-ñeenti weer jébbal ko njàngum nasaraan jël ñetti weer daal di koy dénk daara te ñetti weer yooyu amul encouragement heure bu mu xëyee baax na heure bu mu gontee baax na bu mu jëlee baax na lan moo waral loolu ndax dafa jàpp ni njàngoom diine ji njëriñ li dafa néew te daa yéex te wóoruwu bale mu jàpp ni su ko toppee moom moo am njëriñ moo am mujj loolu trompe papa ji moo tax xale boobu su fekkee xam na ni yàlla dogal na ko échec ci école boobu nga xam ne fa la papa ji financé woon léppam yaakaar ko xale bi dafay commencé gëlëm suñ ko dàqee école day commencé gëlëm mu commencé nag di làmbaat parce que papa ji jëppi na ko yaay ja jëppi na ko moom ci boppam fan lay tege ci tànkam xamtu ko su ko defee loolu bokk na ci pousse xale yi mu commencé di tuxi cigarette di sol lu ko neex naqari ren dugg ci booloo ba far sànq ko nga gis ni part bu rëy ngay juróom am na ko ci ndax ni mu sonne ci wàllu nasaraan bi noonu la waroon sonne ci wàllu njàngu diine ba ni àddina defaroo woo xam encore di ko defaroo ba mu xam ni yàllaa fi nekk te moo yor wërsëg kon benn ngoog ci loo xam conséquence la boo xam ne négligence papa ji ci éducation de base moo ko teg nde njàngum nasaraan moyen la pour nga war mën a liggéey su demee bu mën a calcul génne ko nga dugal ko ci benn métier boo xam ni mu dem commerce mu dem defi beneen métier ndax yenn ci dañu woon métier mais yëpp ñaa ngi ko tarkiisoon ca njàngu français ba lépp ko jox ko ci gëstu woo leneen su essayé ci français bi rek da ngay daal di commencé jaaxle xale bi commencé jaaxle dootu amati repère mu commencé di làmbaatul boppam waaye xale dañ koy tënk ci mbirum njàngum àddina tënk ko ci njàngum diine su ko defee dañuy gis ne li trompé papa ji ba taxoon macha allah mu dugg ci foofu yoon dafa gis ne diplôme nasaraan bi soo ko amee da ngay gaaw am liggéey soo amee liggéey da ngay gaaw am xaalis soo amee xaalis da ngay gaaw a taxaw way jur tax moo joxoon ko lépp waaye capital boo xam ni moom la amoon pour gànnaayoo ko ci wàllu diine fekk négligé woon nañ ko su ko defee doo fa amati chance su dem di gëstu ji ndax bu nga xam ne ci lay mesure day fekk ñàkk raw la àddina juddu si ko
tabax këram wala takk soxnaam wala jël responsabilité nga gis ni boobu benn la ci li nga xam ni tax na xale yi sàmpali su ko defee loolu boobu façon doxalin way jur da ciy jur xale su juddoo dawal jàngal ko ci jamono bi nga xam ne toll ci wàllu njàng su jàngee ba am lu mu téye xale bi orienté ko ci wàllu métier waaye na fekk moment yooyu yaa ngay tàggat boo xam yaa ngay ànd ak moom ci jàkka ja yaa ngay ànd ak moom ci jumaa ja yaa ngi waxtaan ak moom yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen ni Luqmaan moom de bi mu buggee doomam réussir danoon teg ci wetam fu mu dem da koy yóbbaale naan ko yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan ci alquran sama jaam bi ñu naan Luqmaan fu mu demoon day téye loxo doom bi naan ko sama doom na nga fexe ba loo mën a am ci àddina bu bokkaale dara ak yàlla ndax soo bàkkalee ak yàlla rek xamal ni am nga problème yaa bunayya aqimi salaat sama doom bu la julli raw ndax loo mën a am ci àddina da ngeen dara am ci àllaaxira moo ëpp doole na nga fexe ba lu julli raw mu naan sama doom sooy wax ak nit fexeel ba bu ko xeeb di ko wan ginnaaw yaakaar loolu moom boo xam moom ci teggin gis nga soo demee ci suuf Luqmaan yàlla subhanahu wa taala dafa kontaan ci jaamam bu ñu jox Luqmaan ba usul ko saaru boppam di ñu nettali naka la doon éduquer ay doomam loolu lu am solo la nii la Luqmaan doon wax ak doom nii la Luqmaan doon wax ak doom nii la Luqmaan doon wax ak doom yàlla kontaan ci loolu la yàlla bëgg ñu koy roy foo toll ca sa doomu njëgal yàlla xam nga bu ñu sori day koy digal julli da koy moytu lu bàkkaar jàng ko métti defal ci moom jom voilà su ko defee loolu di xutbu bu njëkk bi nga xam ne mi ngi ñëw di ñuy ñaax ci taxawaay bu am solo boo xam ne moom lañu ko taxawal suñuy doom xutbu ñaareel bi yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne waajur yi nañ bàyyi xel ni safara amul ab dund àddina am na ab waaye dund àllaaxira amul ab moo tax mu tuddee dund àddina xayaatu dunya adduna mooy lu jege lu gaaw a jeex mu ne soo ko jógee jógee tuddaat benn dund boobu tudde ko daarul aaxira kër nga xam ne soo xasee dugg dootu ko génnati kër gi dem di génn bàyyi lépp waaye bu ñaareel soo ko duggee dootu génnati mukk ndax mooy dund bu mujj ba mu ne nag foofa la kër am moo tax sëñ Touba yal na yàlla saral ay yaxam daf doon wax naa doomu aadama yàlla xéemal na ko ñetti kër waaye bu mu jël bu yii dañu tudde kër waaye dañu si kër mu jub rek ay kër nee na doomu aadama bi ko yaay ëmbee mu nekk ci biiru yaayam moo nekk këram juróom-ñeenti weer man ko fi tëdd jàpp ne foofu mooy moo ko tax a jóg foofu mooy première këram waaye dañuy toog ba yàgg rek yàlla subhanahu wa taala ni malaaka mi dama ne ko mu génn daal di yëg nañ nekk ca foofu këram léegi foofu këram dama jàpp naa ne foofu këram mu ñëw ci àddina fekk fi ndey ak baay bi fekkee ndey ak baay mu ñëw fekk baay bi góorgóorlu yaay bi góorgóorlu moom tam muy góorgóorlu ba bis mu tabax këram karole ko balance peinture ko meublé ko dëkk ci sant yàlla nag ku ñëw mën a ko kaay mënoon sama kër kaay mënoon sama kër dama ko am kër bi naa ko kër bi macha allah diw de soo xoolee këram diw de ak këram
waaye nee na benn bis dañuy toog rek sëñ Tuubaa nee na bis dañuy toog rek ñu ne ko génnal ñu enn ko rek dugg si biir pax saañ dem si kër ga moom ko wax ñu turu kër ga nekk ci beneen tur soxna sa nekk ci beneen buum lal ba kenn tëdd ca pàcc ba kenn du ko sàngoo li nga def loolu moom wax sëñ Tuubaa ne ah moom yaakaar na ni fii kër gi loolu def ca moomu ndax su ko moomoon kenn suñu génn nee na biñ duggee demee ba dugal ko si bàmmeel nag ba ma laa ko ma indi ko bëgg ba mu taxaw mu ne bañ tegle ko mu ne bañ koy joxe muy àjjana yàlla na ci yàlla boole muy safara yàlla na ci yàlla musal sëñ Tuubaa nee na ko koy gërëm ndax muy kër goo xam ne dafa génn ci yàlla subhanahu wa taala lii dund amul ab xam nga àllaaxira mu ko dund amul ab mu nga àllaaxira waaye dund gi dafa am ab te dafa bëri coono way na xayaata wala way na axirata hiya al-xayawaat law kuntum ta'lamuun yàlla nee na àllaaxira fa la dund nekk waaye xam leen su ngeen xamoon lépp comme du ngeen koy def mu nga voilà jéeri may buñ ko defee këram teg ca lam laaj xool na benn marabu ci marabu Sénégal yi yóbbu ko ko mu naw naan ko fi ne moom mu defi ma xoos ko góor mu def daal di naw këram macha allah waaye ci si déglu sëriñ bi ba xam ni mu ko nar a yéeme ak ni mu ko war a apprécier di pare mu ko ah su fekkoon kër am na ci àddina dinaa ne am na kër waaye nag moom ak lu mën a mel rek koy loolu la ko doon jëm ci da nga xam ne moom si lu baax jëm kon doomu aadama yi war nañ bàyyi xel suñuy doom ñun kilifa yi war nañ leen suma set ci xale bi mooy nga ommat ko jàngal ko oto bu métti takkal ko jabar gis ma jànwaati jànwaati desetu maa yow dara jur naa la dundal naa la yar naa la jàngal naa la métti takkal naa la soxna tuddal naa la kër sama jànwaati déedéet jànwaati dem na jàng nga xam sa alaaka il faut jàng ko wàcc yàlla ko wàcc ndax jàng boobu yàlla subhanahu wa taala ñu ko tuddee ak naar nga bu am ci sama bu ahlikum naara waquuduha an-naasu wal hijaara alayha malaa'ika ghilaasun shidaad laa ya'suuna llaaha ma amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun yàlla subhanahu wa taala nee na façon misaal bu nekk fexe naa ko façon bu nekk tudd naa ko lu nekk wax naa ko bu ngeen bàyyi ko ëllëg waaye ñëpp ci doomu aadama dañoo def yàlla subhanahu wa taala ni gis nga safara bu ngeen muur ko bu ngeen ko dugg def leen bu ngeen muur ko waxal fi sa bopp bu ngeen muur ba soobee seen bopp bu ngeen dugg safara ëllëg def leen wa ahlikum sa waa kër sa jabar say doom say jabar loo mën a def ba ñu dugg safara def leen ndax safara waquuduha an-naas wal hijaara nee na ñu koy comme koy ñu lay doon jël ci dugal déedéet yéen yéenay matt kër yéenay matt kon boobu ñu bëri nekk matt sa kaw te ñu ci am bare yàlla subhanahu wa taala mi wane ni jaram génne wala sa dugg la safara xaalis booy jënd booy compre amu fa waaye jëfu fa am ndax ñi lay boole ñoom duñ lekk duñ naan soxla xaalis ay malaaka la ñu dërëm ñu soxor ñu dégg ndigal ñoom la la yàlla di boole ghilaasun shidaad laa ya'suuna llaaha maa amarahum lu leen yàlla wax ñu def ko te yàlla na leen jël leen ñi ngeen lakk leen waaye fu noonu maa ngi loolu kon alal àddina bi nga xamee ni moom la ñëpp teg bët jàpp ne mooy lépp nañ ci dal xam ne du lépp
xam ne xaalis ak wërsëg bokkul doomu aadama dina am xaalis bu jeex waaye mu ngi sa wërsëg bu ndax am na feebar boo xam ne daf ko tere njub tere ko suukar tere ko yàq tere ko ba la mboolem nag fi mën nañu togg moom nit ñi koy defar wala sóor bi wala ñam ko mu xool kon kay xaalis bu wërsëg ñi nga feebar boo xam ne yaa ngi ay milliards fu nekk ñu yaakaar na ñu bërëb fu ñu dem yàlla subhanahu wa taala ne de du xaalis koy faj de kii kay nee la koy faj ñu financé ba dee mu ne moom métti tam bu fay xëy ñu gas ko suuf si ñu bàmmeel kon xaalis bu wërsëg ca yàlla lay jóge subhanahu wa taala wërsëg yàlla am yowee boppam yéen ci nee na ngeen seet ñu gën a rafet ñu ngi koy fàttali seen wërsëg te mooy yaakaar ni soo amee xaalis léegi ceeb déedéet am na koo xam ne bu ñu doon reyante mooy nga am ko bu rafet comme que amee teg ci ñetti weer accidenté dee oto baaxu ci moom am na koo xam ne ndaw si nga xam ne moom la bëggoon moom moo ko jaral lépp mu dem takk ko bu ñëwee ndaw si dafa ko waaye xaalis bu bëri ba tax ko sale ko ba dee kon wërsëg ak xaalis bu dem ñoom fi nee na nafasa ruuxun amin fi rawxin annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha wa ajaluha fa ahsinu fi kalam wala yaxmilannakum istibdaa'u xatta tablugu fi ma'siyatillah ñoom bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa yebal Jibril mu egg sa ëpp nee na su ma yebal yëpp di rakk mu ñu lu xew ci dund bi yàlla ma yónni nee na nga wax nit ñi leen nañ jàll ci li ñu tuddee wërsëg ndax wërsëg kenn su dee te nga xam ne moom dafa yàlla rëdd ci wërsëg lekk na ko su dee jiw bi dina ko mën doogay dee su dee ndox dina ko wàllu doogay dee waaye su fekkee nga xam ne yëpp ak seen wërsëg bi jàpp ne dañu ko ut loo xam ne lu araam la yàlla subhanahu wa taala nee na ñu leen xaar kon ñun waajur yi bàyyi leen xel ci doom yi bàyyi leen xel ci doom yi te déglu benn menace boo xam ne wax naa ko waxaat te naa ko waxaat parce que ñu ko waxtu wax yéen di waylun li awlaadi aaxiri zamani min aabaihim qila ya rasulallah min aabaihim al-mushrikin qala la min aabaihim al-muminin la yuallimunahum shay'an min al-quran wa iza ta'allama awlaaduhum marru wa radaw anhum ardan yasiran min ad-dunya wa anna minhum bari'un wa hum minni bura'a yàlla subhanahu yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ne man de yàlla may wan ñu ci jamono ay nit ñoo xam ne ñu ñëw xale yi fexe yi dinañ seen bàyyi yàlla ñu taxe yi gëm lu dul alal xool lu dul alal xamul yàlla xamul ñeneen ci lépp lu ñu wax ci ñun diine faale wuñ ko moo tax man seen bàyyi laa njëkk a dëgg doo leen dëgg ñoom xale yi alal nañ saa bay dinañ ñu leen ni ko donc def naa ñoom seen bàyyi ay yéefar ñu ko tax ñu déglu si seen doom dañu egg fii mu ne déedéet pourtant ay jullit lañ waaye wala dafa am abdane si la dunya dafa am benn valeur benn maanaam xam-xam buñ teg bët moo leen gën a yàlla ko ci ay nanguwuñ leen bàyyi ñu jàngi alquran nanguwuñ leen bàyyi ñu jàngi diine ndax am-am ñoo jàpp ne xam-xam diine bi ak alquran bi daf leen di tardé bañ perte seen poñetu àddina boobu tax na dina du mukk loola yàlla subhanahu wa taala ne maa denc yi may jël waaye maa denc yi waajur waaye xale yi moom tax ñu alcool li fi xew tey loolu la xale yi ñu ngi làmbaat boo xam ne ñu teg seen tànk gërëm ni ndax xale yi dañu war a yërëm wala ndax responsabilité ñëpp seen bopp la dañuy seet responsabilité partagée xale yi am nañ ci part waajur am nañ ci part gouvernement bi am na ci part kon il faut que ko nekk càmbar lan mooy rôlam ci xale yi kon lii ma nekk ba tey waxtaan bi daal war naa am alhamdulilah